yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. bismillahi rahmaani rahim. wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa xabibina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di waajal weeru koor bind juróom-ñetteel bi. nu ciy jàngale tey mbir yi nga xam ne ku ko def fay ak kafaara ñoo koy war. ba ca njëkk mooy yëkkati yéene ja, maanaam wax ne yéene ji ma defoon ngir woor bàyyi naa ko ci bëccëg gi wala ci guddi gi te mu wéy ca ba fajar xar. bu ñaareel bi mooy sëy te tey ko. sëy nag bu ñu ko waxee mooy rekk duggug bopp sàkkara ci pëy ak donte man yu génnul, moo xam soxnaam la wala déet. bu ñetteel bi mooy génnug mànni yu ci tayeef ci jonjog jigéen wala leneen, donte ci xalaat jigéen lu yàgg la amee wala xool ko, ndax loolu mook sëy ñooyam. bu génnoon nag moom mànni yu ma ci lu dul xalaat bu sax, kafaara du ca war. bu ñeenteel bi mooy yeggale yolnde, maanaam likit ci mbàq jaare ko ci gémmiñ. bu fekkee ci bakkan la jaare wala ci nopp wala ci bët, fay rekk moo cay war ak donte moo ko tey. bu juróomeel bi mooy génnee am wàccu te tey ko ba noppi wannaat ci dara, wala wàcc mi nat ko génnal boppam ba noppi mu wann ci dara te tey ko. bu ko fàttee nag kafaara du ca war. jaa ngeen jëf ba beneen yoon dem soob na yàlla. seen mbokk la Jili Abdou Khadir Jaxate.